Daaru Asan di nuyu Cheikh Mouhamadul Moustapha xalifa Serigne Baara Mbacke di xalifa Cheikh Sidi Mokhtar di nuyu Soxna May Mbacke bintu Cheikh Sidi Mokhtar ak Serigne Modou Aïssa Mbacke Serigne Abdou Samad Mbacke mu Cheikh mu Sidi Mokhtar ak Serigne Djili Serigne Khadim Mbacke ak Serigne Saliou ak mboolem njabootu Serigne Sidi Mokhtar gi yëpp ak Serigne Abdou Latif Mbacke mu Cheikh Sidi Mokhtar nuyu Serigne Abdourahmane mu Cheikh Abdoul Aziz Baara. tey nag maa ngi nuyu nag mention spéciale Serigne Khadim Serigne Bassirou Mbacke Khadim Awa Ba. Sëriñ Basiiru Mbacke Xaadim Awa Ba di doomi Sëriñ Xaadim Awa Ba moom Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. waaw candidat la sax na ci candidat yi defe naa. candidat waaw waaw maa ngi koy nuyu bu baax di nuyu Cheikh Bara Diop. di bëkk néegam. nga may ma nag ma nuyu tamit jànkati xasiida yi nga xam ne ñu ngi ci yoon murit di tàmbalee ci Sëriñ Xaadim Gueye jànkat ak Sëriñ Mara Seck ak Sëriñ Xaadim Kebe ak Sëriñ Atou Dia ak Ibrahima Sarr Gueye bu kër Sëriñ Ñaan Diop. ñoom ñëpp dañ maa fekk si foofu ñu maa jàppale woon bi ma nekkee foofu ñu ci ëpp ci ñoom sax ñëw nañ ba ci biir prison ba fekk loolu maa ngi di nuyu Babacar Lo bu baax a baax moom sax sama nijaay Cheikh Lo am Mourou Bakke Lo tey nag di def di mention spéciale Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy bu Moustarchidine wala Moustarchidaat waaw yére bii ma sol lu jafe laa am ci Sénégal mooy nit ku toog sol yére boo xam ne yére Serigne Moustapha la waaw yaa ngi koy doog a gis waaw donc non lu am valeur rek la ko valeur la ko jox valeur. arab yi rek waaw nga may ma nag ma abbu bayiti sëriñ mbay ma jaxate xoolee reflet bi mbay jaxate ma abbu bayiti sëriñ Babacar Jaxate nuyu ko ci waaw ne ko yaa xawsanaa imaamu yaa Moustapha aleykum salaamu hal fil wara man sàkka annal Moustapha warisal maktum wilaayatu doom moo di bàyyi wal Moustapha warisal maktuma bi noorihi wa jalalihi wa jamalihi doom moo di bàyyi. macha allah Cheikh Bara Ndiaye bi nga xamante ne bii plateau bi leeral nga ko blanc bi nga xamante ne bii moom nga sol nga xam ni wax dëgg fa yàlla lii day wane leer gi nga xamante ne bii moom nga indiwaale bële Serigne Bass tey nga ñëw ci Serigne Moustapha Sy mi nga xamante ne bii mooy doom ci Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum. waaw macha allah waaw dee leeral li ngay sol booy ñëw bu ñu jaxasee këru diine bu ñu jaxasee këru diine waaw dee leer boo ko leeral. boobu du ma la ko wax. non non mais foo ngay leeral parce que yéen bi da ngay jaxase nit parce que yéen bi lu garaaw alors docteur Bara ma leen bàyyi ma traay macha allah mu plat de gisoo voilà Cheikh Bara Ndiaye bi doon def gis na ca sañ bu jekk bi di nuyu Serigne Moustapha Sy mi nga xam ne ibnu Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum macha allah ñu ngi koy nuyu bu baax di nuyu ñoom capitaine ak ñoom ñëpp ndeysaan ci li nga xanaa dañ koo wàññi kii bi guddaay dañ koo wàññi dafa guddaay yow xam nga ki ma ko jox dafa am baat yi dama ko sol rek mu tolloo mu tolloo ak yow. bu capitaine la génn ci yére bi. ça va macha allah ñu ngi lay soññu Moustapha Sy di ko ñaanal jàmm waaw c'est Bara macha allah dañuy ñëw parce que c'est Bara nag wax dëgg fa yàlla ma dembal nee na quoi ma dembal nee na xarit bu dof moom la tuuti quoi parce que Cheikh Bara bi dafa ñëw daal de moom toog dañoo nekk di seetaan télé baaxoon dëgg daan soo ko daa ñëw rek këf commande bi di soppee ñoom Cheikh Bara mu leen di jàppaloo ay documentaire léegi rek ma dembal nee na caaxaan gi ngeen nekkee woon ca biir hôpital ba di seetaan yi télé ki mikke yi nga xamante ni moom ngeen doon xool loolu yow nga ñëw di ko nettali léegi nag ma dembal nee na li nga xamante ni moom la ñuy wax xarit bu dof boo ko amee noonu mosoo ko gën loolu ba dembal wax loolu jàngatee loolu ba dembal jàpp daal. waaw ma ko jàngate gis naa tweet bi mu def. waaw boole ko ak sama benn vidéo. du xam-xam la. wax ne xarit bu dof noonu bu yeewu sax moo ko gën. parce que man maa ngi feeñal suñu bopp. waaw yéen di feeñal seen bopp. mooy li ñu nekkee woon foofa man maa ngi koy feeñal dafa defe ne kon dafa am lu ñu nekkee woon ñu waroon ko bokk nëbb man ak Sonko man ma ñëw juum di ko feeñal. nga juum di ko feeñal d'accord ma jàmbal dafa am lu ñu nekkee woon mooy tappale nekk ci benn réanimation di tappale di seetaan tere waaye nun de ay prisonniers lañ yoo xam ne administration pénitentiaire la ñu dénkoon ñoom ñoo ñu jël yóbbu ñu
principal waa principal gis nañu dañu war a dem la daan ci réanimation bi ñu yóbbu ñu ko. donc bu ñu fa nekkee di tappale en complicité avec qui. complicité avec le médecin. waaw làkkal olof. avant assermenté. dégg nga man dafa am loo xam ne gisuma ci sama bopp. gisuma ci Sonko bi muy waxal. mais le fait que moom mu mën a toog en tant que intellectuel bu muy woote ci boppam. mu mën a gëm ne biir réanimation. ci loxo médecin. professeur. Khalifa Ababacar Wade. médecin colonel. waaw assermenté ñaari yoon. waaw mën na amee ay malades yoo xam ne tappale rek. moo tax mu téye leen foofa ba malade ba génn sax fàtte ne da doon tappale ba koy waxaat. ma jàmbal offensé wu ma mais yaa ngi offensé ordre des médecins. yaa ngi ñàkkal crédibilité. ordre des médecins réanimation. parce que le fait que nga daal di ne maanaam ñi ngi doon tappale. kon yaa ngi jël médecin bi nga koy impliqué ci ay problèmes politiques. parce que dafa am lu mu waxaat lu gën a leer. dafa demaat ca loolu mu wax dafa inspiré mu bind ne. waaw Sonko foofu mu nekk def na fa 3 mois. waaw 3 mois yëpp bis bu nekk dañ koy fayal 150 000. te donc defu fa dara te loolu askanu Sénégal ñoo koy fajoo. ñoo moom xaalis boobu ñoo koy fay ci seen argent contribuable Sénégal. donc kon moom nëbbul benn yoon ne gëmul ne Sonko dafa wéreeti. gëmul ne Sonko tamit foofu mu tëdd maanaam ay problème santé moo fa bàyyi mais dafay laaxatu parce que dafa neex. donc kon yaa ngi accuser indirectement. agent assermenté yaa ngi accuser indirectement ordre des médecins. parce que le fait que loolu rek mooy yaa ngi leen di accuser ne kon ñoom dañu impliqué ci problème politique. bay nëbbu ab politicien bu ñëw ci ñoom. ñi bañ mu dem kaso ñu koy laaxat ci seen biir. su boobaa crédibilité bi médecin am. ba ab opposant bu demee tëdd ci médecin yi la. ñu jàpp ne médecin bi de liggéeyam lay def du ko rey. du ko def dara. bu bokk pouvoir bu demoon ca opposition ca médecin ba dañ naan médecin bi de liggéeyam rek lay def. du ko rey du ko def dara mais su fekkee yaa ngi gëm ñoom dañuy jël ay position politique rek. des sax yaa ngi indiwaat beneen problème. loolu laa la ciy wax. xam naa nag li nga wax sa ñàkk xam-xam moo la jàpp. ñàkk xam-xam gan na dem. bi ci des mooy ku la yéene dee loo feebar mu xeeb. voilà moom dama am lu ko bëgg a xamal loo xam ne xam naa ne xamu ko ni mu ko dégloo. ma jabal mooy ma jabal dafa jàpp ne prison ak hôpital bi daa neex ba boo fa duggee da ngay ragal a delluwaat ca prison ba tax ngay nëbbutu di laaxatu pour bañ a dem ma jabal dama laa bëgg a xamal ne man de réanimation nekk naa ko 25 jours. 25 jours waaw 25 jours yooyu ma fa nekk amul benn fan. boo xam ne gisuma nit ku dee ku ñuy puus di ko yóbbu ma koy teg sama bët. waaw 7 jours di nga gis lu ëpp ak rang bu gudd comme ni ñu ràññee def carte d'identité di bindu. ñëpp ay insuffisance rénale lañ am di rang ko dugg ci foofu ñuy defee jalis. 25 jours yoo xam ne gisuma jant man. asamaan si gisuma ko pendant 25 jours. waaw 25 jours gisuma ab jant gisuma asamaan si. amul lenn looy gis tamit lu lay wax ne yaa ngi ci bëccëg wala yaa ngi ci guddi loolu nga xool heure. réanimation mooy foo xam ne benn lal la booy jaaxaar. waaw jàkkaarloo benn télévision nii. waaw ab lampe ngan tiim la di tàkk. guddi bëccëg suba ngoon. dégg nga ay machine tiim la ñu jël ay affaire taf ko sa dënn bi ak sa biir yaram bi fépp. muy def tililit amul heure amul guddi amul bëccëg. boo ñëwee boo yeewoo ko jëm noonu lay def. ñu ngi sa nopp yi. gis nga boo demee kaso. di nga am xarit bu la seet ñaan permis ñëw seet la yow seet na ma kii seet na ma kii seet na ma kii seet na ma. bi ma nekkee hôpital est-ce que amoon ngeen accès pour seet ma. kon donc boobu boo demee kaso rek ñàkk nga ay droit. boo jógee kaso ba dem hôpital. doo gis sa xarit. doo woo ko téléphone te bi ma nekkee ci kaso woo naa la téléphone woo naa ci téléphone. bi ma demee hôpital amatuma loolu. amatoo. pour mën a génn ci biti doxantu te ba ma nekkee kaso ba ma doon doxantu dem sama xarit mën na maa dem ci beneen cour ñu defar ataaya ma toog naan demaat amatuma ko woon. dootoo génn fi nga tëdd. dootoo te wax téléphone. dootoo gis jant dootoo gis asamaan si dootoo gis say xarit. wala kàttan yooyu dama koy toog une heure de temps ñi fa sama jabar bi ñëw. ci laay gis nit ku ma mën a waxal. bu ko weesoo 5 heures de temps ba 5 heures de temps la médecin bi ñëw defal la ay chemin vérifier jël sa deret xool. buy ñëw ma nga mas kaw jël benn toile wàccee ko.
soit dañuy mbuus parce que fi nga nekk balaa ñu faa dugg rek noonu la ñu duggee bu ñu duggee vérifié la dem nañ 5 heures de temps après nga koy gisaat dégg nga lu ko waral damay tëdd nii ci feere gis nit ñi dama ko dégg di pousse ay malade ñu dugg di pousse muy génn kenn tamul la loolu mooy réanimation ba jàmbal moo gën a métti fukki junni yoon kaso Sonko bu sañoon xam na ne dem ñu jëlee la kaso ba yóbbu la foo xam ne bis bu ne yaa ngi nii yaa ngi tëdd ni ñu yëg ñu la dee na jabaram ñëw tàggu Moussa dafa dem gaari na ko ñaanal leen ñoo ngi ñibbi bis bu ne daa am nga koy ñëjee nga gis foofu la Sonko nekk nit ko ci bakkan de fa mu nekk kaso ba bu dàq parce que bu demee kaso dina woote dina recevoir waa Pastef dina entraîné dina def lu ko neex fee nag amul loolu kaso ci biir kaso la nekk boo yaakaaree man fee daa neex ba koy soxare naan la gën na gën Sonko mu la gën a yaakaar ci jéem hôpital boobu professeur Ababacar Wade mi nga yaakaar ne moo ko yoree man bi ma génnee prison parce que ba léegi maa ngi leen jëlee garanti damay dem di ko gis ko mu jeex man ko yow da ngaa jeex xax mu ne ma yow tamit c'est kii ku ko yoree da ngay jeex ne ma sax léegi ci bureau bii lay fanaan bureau parce que day moom mooy contrôler boppam soo bëggul nit la nit koo xam ne dama doon sa kër fanaan fa yaa ngi fanaan ci bureau ndax benn malade bi la jox kooku boo nee malade bi yaa ngi mu wér nit ñi xam nga li ngay wax bi ci des mooy est-ce que Sonko daa feebar wala feebar parce que jàpp nañ ku arrêté ak grève de la faim rek wér man bi ma tumbee tàngal ma ñu ma léegi lekk ma ne arrêté naa grève bi lekk ñu woo médecin ne ko lekk naa ñu njëkk a def mooy jëli professeur mu ñëw taxaw sama kanam ne ma léegi nag ñu mën def parce que mënu laa rey waaye fii nga commencé war a lekkaat man fii la grève bi grave fii nga mën a deewee léegi professeur wax na ko wax waaw parce que man damay laajte nag man ko lu tax mu ne ma gis nga sa estomac bi bu toogee toog di sut lekk day tëju tëdd waaw pancréas daa jëlul lekk gi di ko féetewee di defar en suukar seen yooyu bu demee ba gisatul lu mu def day tëdd sa cellules yi miin nañ nga dem jël suukar bi sa foie di ko dundee moo tax déewoo ko ba léegi parce que dañuy dem xëcc foie bi amoon ci sa li mu xëcc suukar si di ko dundee loolu ñu tàmm nag pendant parce que 28 jours laa def mais pendant 20 jours bu ñu ko gisul rek ñoom bu ñu ko dundee ci rythme boobu soo jékkee-jékkee rek sànni ñëw suukar pancréas bi mën na bërëb liggéey bu ëpp nga jabet cellules yi mën nañoo sànni suukar si lu ëpp mu dem ci xol bi day taxaw donc kon fii ak ay fan. ñi ngay lekk. booy lekk damay taxaw wax la ñi ngay lekk fii ngay yem dem. maanaam nga xam ne loolu benn procédure la boo xam ne man maa tàmbalee foofu jëm kenn xam-xam. déedéet ma jàmbal la ñi yëpp xam-xamu ko. dama bëgg nit xamu ko boo xam dara da ngay maanaam. yow bërki démb da ngaa sonal Sénégalais yi. bërki démb yaa ngi ak sëñ Mara Bièye sëñ Bass. dégg naa la ak juge ba ordre de médecin bi dégg naa la ak politique yi ñu ngay weddi tey jii yaa ngi ne malade yaa ngi médecin ma jàmbal la arrêté teel nga bàyyi sa Baba Ndiaye ya nekk ci réew mi waaw Baba Ndiaye yaa am nit te li gën a soof ci nag Baba Ndiaye mooy man nee na quotidien la koy def Baba Ndiaye quotidien Baba Ndiaye quotidien léegi Sénégalais yi ñoo bëgg nga defal ñu Baba Ndiaye ñu xaw a xam tuuti quoi parce que soo leen ñu ngi nuyu waa Bari Dakar. macha Allah ñu ngi amaat mbégte ak kontante di ñëwaat ci deuxième point bi nga xamante ne bii Cheikh Bara moom la ñuy ñëw muy point bi nga Cheikh Bara di ñëw ci deuxième point bi. deuxième point bi ñëw Cheikh Bara defe naa ni ñun ñëpp ñoo ko gisandoo mu jëm ci li nga xamante ne muy Mame Mbaye Niang. Mame Mbaye Niang dossier bi yëngalaat nañ ko ci jamono bi nga xamante ne moom lañ lay dégg nii dossier Mame Mbaye Niang boobu lan moo jàpp ni moo nit ñaa ngi njort ni est-ce que mënta galgal ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko lu ni mel loolu bëgg naa nga ñëw la ci daal ma ci dëkk ñaareel kii li nga xam ne bi xew na tey ci bëccëg bi muy ay jafe-jafe mu demee fële nga jël dëkk ñaareel. dossier Mame Mbaye Niang maa ngi dégg ñu naan dañoo jàpp dat maa ngi dégg ñu ne amul waaye man de souhaité wu ma du ma may wala boog maa ngi ñaan magistrature ñu souhaité wu ma la loolu am
souhaité wu moom ñu fixé date appel Mame Mbaye Niang pourvoi bi li tax mooy dafa am loo xam ne semaine bi yëpp maa ngi koy werante ak sama gars yi loi ak logique benn loi logique benn bu ci mën a dem bàyyi sa morom amul atte Mame Mbaye Niang bu doon loi sax man logique moo koy football la lay parce que mënu na nangu Barthélémy Dias dossier criminel la yor depuis 10 ans procédure baa ngi dem bi mu yeggee pourvoi ak léegi mat na ñaari at day jël ñetti at Abdou Mbaye dossier ma nga xam ñaari at la juillet bii ñu génn ci 2023 bii ci la Bamba Cissé ak pour avocat yi nga xam ne ñoo ñiite affaire Sonko ci lañ signé dem yóbbu ko boobaa léegi 3 mois ma mën a lan moo urgent bañ tëb bu Bart tëb bu Abdou Mbaye tëb yëpp ñu ngi bu Sonko pour attaquer ko loolu su ngeen ko defee yéen magistrat bi dafay mel ne li may wax logique mooy dafa mel ne ngeen génn ci logique magistrat war a nekk dem impliqué wu ci benn situation politique parce que mu mën a nag procédure élection yi démarré na ñu ngi ci collecté ay parrainage ci ñaari weer yi loolu la nekk suñu jógee ci collecté parrainage weeru décembre la ñuy dugg ñu jëbale parrainage yi ak candidat yi conseil constitutionnel nekk ko notifié weeru janvier ci lañ leen accepté ñan ñooy candidat ñu préparé pré campagne février ñu campagne def élection kon donc fii ak élection yi saa bu ngeen fi defee benn atte jëm ci kaw benn opposant ak benn candidat ak bu mu mën a doon dafa mel ne acte ngeen def boo xam ne dafay répercuté wu ci élection yi ñu jëm élection yi ñu jëm su ngeen laalee candidat yi diw jàpp ñu àtte ngeen teg leen ci kaw benn daanaka wóor di ko enquête ñu ko mën a def candidat ba jàkkaarloo moom mën na jàppal fa kon donc loolu lu war def gis nga député yi suñ xasee ba defar liste yi ba dugal ko DG ba publier député képp ku nekk ci liste yi da ngay am immunité da ngay am immunité parce que nekk ci liste kenn mënatu la woo kenn mënatu la def dara donc moom ndegam député la président bu gën a fort fuuf képp koo xam ne candidat nga à la candidature rek maanaam loi la war a aar ba Sénégal yi bàyyi yow parce que tey fii ñu toll magistrature bi amuñu maanaam ab juge amatul lu muy dogal ci kaw Sonko amul lu muy dogal ci kaw Khalifa Sall amul lu muy dogal ci kaw Bougane wala kenn askanu Sénégal ñoo war a xool kan lañ parrainé ak kan lañ parrainé ñooy xool kan mooy bokk ci kan la ñuy watee mu falu ak kan la ñuy watee suñu tànnee seen dogal boobu askan wi moomal seen bopp ba pare ci la yow ñu conseil constitutionnel daal di dëggal ne Sénégalais yi doxalal Sénégal continue mais su fekkee dañoo nekk ci élection Sénégalais yi xool ku ñu war a parrainer ak ku ñu war a wateel justice moom ñu xool kan lay atte pour éliminer ko su boobaa règle démocratie ñu politique Sénégal dafa doxatut kon day mel ne saa bu nit ñi ñàngee rek mën nañoo indi ab juge mu këf benn candidat pour yeneen candidat yi ñoo cee profité kon donc moom maa ngi koy dàq totalement benn atte mu jëm ci kaw benn candidat fii ak élection yi weesu parce que dara lu fi lu tax ñu war a teg nas ay atte yu répercuté wu ci élection yi amu fi bi ci des mooy dossier bi nga wax ne affaire wu ay jafe-jafe waaw loolu damay wax rek benn xeetu victoire rek mooy keroog demoon nañ Casamance am ndam laata ñu dem Casamance dafa am lu xew mooy changement bu damaa ñëw sa kër di la fayee si bor ñun ci kër gi taxaw xam ne la sama bor bi lay jël si nga ne yore yow dugal fii noonu lañ defoon ay jafe kii amoo fi amoo fi kayit demal ay jafe dem ci yoon dellu si waat di jël si bor bi asan kii bi nu tuddati DG directeur bi seen ko daw na bu ñëwoon taabal la làqatu mbir maa ngi si comme lu ñu làqat na ñu ko naan loolu ñu avancé leen rek ñu naan parce que tey noonu la def bii jàll daa taxawoon dëgg boppam ne joxe wu ma tey nag nee na moom daa tëj benn daa fa toog yooyu daal ay daa nee sans papa la génn na boo yoree ko boobu dafay noonu ngeen donc kon kon tuuti leen le si parrainage foofu tamit li fi am solo mooy état du Sénégal ñu mi naan force respect à la loi mun nañu Ousmane Sonko na respecté suñu institution yi maa ngi woo ñoo ñi nga xam ne ñoo doon woote ci force respect à la loi nañ respecté décision bii si joxe xam na Sonko bu ñu ko daan dafay wuy ji kooku la war a wuy ji waaye kii li siis moom daa doon la pare
leneen li kaw rawal juge am respecté leen li juge di wax respecté leen suñu institution yi parce que c'est la première fois ma gis état di révoquer ab juge en plein de jugement muy révoquer juge ak dal ci kaw juge ba union magistrate yi génne OMS génne ab déclaration c'est-à-dire di mooy yëg ni état bi ñoom respecté wu institution yi may ñu bëgg ñu seetlu tamit da ngeen a nar a loolu nekk ñu ci décision justice force respect à la loi respecter les décisions justice loolu rek laa am nañu wax. macha allah Cheikh Bara Ndiaye def macha allah Cheikh Bara gis nañ ñaari candidat yoo xam ni. am na lu ko bëgg a lay leen ci waaye ñu war ko waa soog a ñëw. président Macky Sall moom tamit maa ngi koy woo. président Macky Sall li ma koy woo mooy damaa gis ne Sénégal yi moom tur bi fi wuyoo mooy père la nation mooy wéy ñu ñi askan wi ci ni ko loi waaye père bu nekk nag dafa am lu la yàlla sant ca ña nga yor seen père gis nga dundal doom bu ma tax a rey doom parce que doom dañ ne ñuul rek jay teg jariñ la yàlla la ko xam Abdoulaye Wade bi mu génnee lépp ko ci di jéem a rey doom pour dundal doom damaa gis yàlla la nattu ñetti nattu mooy doom doom doon jéem a dundal ba tey doon dëggut mooy kat ma doon fukki yor doom doon jéem a rey mu jut dee ndax mooy Macky Sall mu gën a faloo sax te ba mu faloo jàmm ci ko waroon a fekkee ni nguuru Macky Sall fépp ko aw ay fekk parce que natt suñu borom te man lépp mënoon naa bañ a am na ci kawam parce que yàlla la ko natt président Macky Sall nag bu lii loolu Abdoulaye Wade defoon mu mel ne koo xam ne dana ne dama bëgg a rey doom ji pour dundal doom ji mën naa am doom ji ngay rey moo yor sa seraanga moo yor sa sutura te moo yor sa jàmm doom ji ngay dundal mën naa am moom day bay bokk ci doom yi nga xam ne amuñu respect sax ci seen waajur mën naa am yàlla la xam kon nag beneen la koy war Sénégal doxal ko yàlla aw ayam jeex na mu war a dem am na plein droit nag na def muy candidat am na plein droit jàppale candidat am parce que moom la am yaakaar waaye amul na droit ci ne damay rey candidat bii pour candidat bii ma ñëpp féete gis nga su bàyyee Sénégalais yi tànn nañu leen tànn nañu leen loolu jiite réew mi loolu ma bàyyi Sénégalais yi tànn seen bopp leen jiite réew mi parce que keroog bi nga xamee ne Macky Sall dañ leen élection yi jóge élection war a fanaan pare amul ab Sénégalais bu gën a légitime Macky Sall bisu keroog buñ mënoon dugal ci pare ku dul Macky Sall keroog Abdoulaye Wade dañ ne Abdou Diouf ñu lëngal ko bu jëm ci pare waa fanaan dem njëkk amul ko ëppoon légitimité ci Sénégal yii ku waroon dem fanaan pare loolu la Sénégal mas di dox saa bu fi jëlee nag ab benn waay boo xam ne ña koy yóbbu pare ne day fanaan ni te ki am mu am beneen Sénégalais boo xam ne man mbedd ma tëdd te moo wóor légitimité su boobaa day nekk loo xam ne aw ay la yaa ko fekk teg Sénégal te mu ngi lay ñaan Sénégalais yi ne wàccoon nañu yow ndax def nañ la mandat joxati la ko lii di ñëw nag dafa nekk loo xam ne élection démocratie la askan wi ñoo war a tànnal seen bopp ma di la ñaan rek gis naa boobu Abdoulaye Ndione naan bul baare kenn li may wax nag soo bokk ñëpp ko bokk soo bàyyee Sénégalais yi ñëpp bokk ñu mën a bokk mu dem élection ku wala gañe nga jox ko Sénégal dana ci gañe yow dana ci gañe man dana ci gañe te gis nga man damaa gis même Bamba Cissé wax boo xam ne Casamance la wax boobu gën a président bàyyi xel mooy Bamba Cissé mooy gën a xam suuf àdduna jàpp na mu ne Macky Sall bu toogoon ak Sonko mu wax ñu ne bëgg mu gën yoo xam ne ñun ñi ñëpp koy gën a mën parce que Sonko dafa baax te loolu man de am naa ci firnde du bari waaw yoo xam ne man ak Ousmane Sonko waxoon ci lu bari rek yoo xamante ne nit ñi koy xeex wallaahi ay amul benn fekk politique bu mu leen indil seen xol dama ko wax nit ñi koo xam ne sama xarit di jàppale président Macky Sall ci candidat ma ne ko man de bu ma toogoon Macky Sall man na maa jël candidat teg ko ne ko maa ngi giñ ci alxuraan yi ne Ousmane Sonko su ne laa waaw la su ne laa déedéet la boo lii nit ñu xam Sonko ku ne nga toppaan bi ñi nekk berberti ñi ñëpp toppaan bi ne ko waatal man la Sonko dana fen dana waat lu fen
ndax dana la waat di wor ndax kuy kuy fayantoo dana la waat na la fayantoo ñëpp dañ koy waat man ko est-ce que président Macky Sall man leen ko jox kaamil ko ci am ni ko loolu sa loxo kaamil yi nga ne candidat yi la waa Yewwi Askan Wi waa kenn doo ko yaakaar jox est-ce que man ngaa waat alxuraan bu ne laa waaw na daa déedéet man maa waataat ne Macky Sall du ko waat su ma ko ne woon ndax lii la waa doon tànnal na la mooy sa candidat est-ce que man ngaa waat ne du war wala soppeeku dégg nga man maa waataat ne ma ko waat donc comme man yàlla bi ni moom yàlla xam bu lay jàng ko waay bul ne damay rey diw pour dundal diw bàyyi ñëpp ñu bokk Sénégal boo defee loolu coow lu bari ñu rek waaye ci dund bi toll mbay mi toll fi inondation bi mbëkk mi facture courant cher yi location bi machine dialyse paraan jàpp naa ni bépp président fi mën a toog am nga beneen priorité bu bokkut ak naan damay wër di fayal toog Ousmane Sonko mos na wax ne réew mi man nañ ne la xeexal ma nga xeexal noppi ñu ne la nga xeexal nga nii dégg kon di falu xeex ak falu fayal toog yooyu yëpp bu fekkee ne moo tax yéen jàpp ne dañu ko war a jaxase léegi ndax gaa yi woon ñii dañuy falu jaxase yi jàmm rek ay am liggéey Sénégal mu jëm kanam loolu laay macha allah message bi am na solo yàlla na daal di notre président de la République ba mu dégg dañu ñëw ci kii mooy parrainage xam nga dafa am ñoo xam ni dañu wax ni ku ci mel ni Pape Abdoulaye Fall wax na ak ki nga xam ne moom la yor Abdourahmane Diouf ñoom ñaawu nañ ni nga xamante ni bii noonu la parce que daanaka daal tudduñu ko waaye gaar waale gi dafa mel ni téye seen parrainage yii ñu téye seen parrainage ba mbedd mi daanaka kenn parrainé wu nga waa Idrissa Seck yaa ngi wër ñëpp ngay wër waaye daal kuñ ñëw gars yi ne parrainé nee nañ loolu nag jaarul te ñoom am nañ ñu leen a parrainé loolu la ci wax. waaw loolu la ci yokk mooy dafa am mbër bu ñëwoon ci lamb mbër bu dégg naa sax pël la waaye daa tooñ ba séeréer la ndax ñoom ñooy béy daa ñëw ci lamb ji rek gis gars yi bëri mu ne fii nu mu demee ne ko ku daan 500 000 ku daan 50 000 rek daal di futti ngeen mu defar ko jekk taxaw ñu andil ko mbër mu toll ne Sadio mu xool ko xam ne kii moom du baax mu ne yéen kii daan ñaata lay am ñu ne ko 50 000 mu ne bu ñu yokkal kii daan mooy commencé na négocier mais dafa am loo xam ne boo ko defee ëpp de sec mooy man damaa ñëw ci penc bi néewoo dañ maa aaye ma samay militant néewoo da ngay gën samay militant néewoo na nga seen militant waaye day yëg seen militant yi ñu àll na ko ñu pare ndax yow am nañ la ñu def wala léegi bu ñu la aayee suñu militant ñu pare na la wax naa nga ko aal woteel ñoom dañu aalaama woteel dëgg comme da ngay am pour ñu pare na te yow foo wax na boo ma amee bi man ne ñu naan pare na leen waaye ci njëkk de ci njëkk waaw ci njëkk rek ci njëkk nga koy doon waaw dañu koy ñaan ci njëkk macha allah ñu ne leen may nañ ko ci njëkk léegi gis nga damay lancer waat message Sénégalais ban message damaa bëgg ñëw di gàllankoor tëjee waaw garab yi ñu tëjee waaye message bi may lancer mooy man élection 2019 damaa parrainé Sonko dem wote Idrissa Seck 2022 mu ci législative damaa yaakaar naa aar la parrainé woteel Yewwi parce que dama daan jàpp candidat bu ndaw pour mu mën a dégg waaye yooyu nag sama ngor moom muy candidat yëpp dem 200 candidats yu seet benn nit ne ko doo fi amee parrainage may ñañ jox nga xam ne dañ leen ko jox ci lu dul yoon ma dina leen parrainé bépp Sénégalais bu mu mën a doon lankal bul parrainé kenn fii ñoom ñoo ay defee kayit yi bu kenn signé bu kenn signé kenn na ñëpp xeexee mooy salance bi mooy kenn signé kenn takk yi seen bracelet yi pour ku ñëw xool leen gis na kii kat dafa bracelet xanaa lu lay parrainé waaw loolu daal laay sa waat am na solo c'est vrai ñu gaaw dem ci garab yi tey waaw may ñu kii tey ñu koy tàmbalee rek ci altine bi bu nekk dañuy def feewu seet mbirum rab ak ñaan mbirum rab ci bis bi bu fekkee rab lañ la tëj ba doo mën a am dara wala affaire am jëkkër wala mënu di beru rek fi ñu la fekk am na ñu nga xam ne noonu lañ mel am ñoo xam ne ku ñu gis maanaam noonu daal problème rab daal dañ ko xam ay feebar yu lay teg néew doole séedee yu mel noonu léegi bu ko defee
soo ñëwee lënd ngay woote dama la ko jox dañ la wax programme yi ñu tëddee soo ñëwee ci bis bi ñu seet ko dindi ko samedi ak dimanche maanaam vendredi samedi dimanche lundi te ngeen dañuy nekk sëñ Mansour terminus 48 bi foofu tamit sangatu ca ngaaya yi maanaam juróom-ñaari tàggati njariñ ak cangatu ubbeeku sangatu bay rek ak luy yokk wërsëg bi tax maanaam daal boo wutee am ñu bëgg la yu mel noonu rek du ko jiitu day am seet ci xam sa biddiw wax la yow yaay kan ak lan mooy say sens ci àdduna ak yu mel noonu bu dee mardi mercredi jeudi tamit mi ngi école ma ñuy sal HLM moom itam loolu lañ koy def ak di fajaare hémorroïde mooy bi duy seere ballonnement néew kàttan hémorroïde bi tàng yi metti articulation yi ak estomac géex metti bopp mu fees haleine yooyu yëpp dañ koy faj bu ko defee boo ñëwee insha allahu taala danañ la ko fajal ci kii yooyu numéro baa am nañ ko Touba wér personne Abdou Khadir am nañ ko Mbour ci wetu Ousmane ba Abou Tall moo fa nekk am nañ ko Thiès wetu Kër Mbaye Diouf Assane moo fa nekk am nañ ko Casamance ca HLM foofu tamit kii moo fa nekk Samb si am na Samb kon donc numéro yaa ngi dimanche boo mooy benn 30 secondes dimanche bii di ñëw dama amoon benn message ma lancé woon muy képp koo xam ne yàlla dogal la man course waaw maanaam mën a yor toog ci benn jataay ay léegi ma 12 000 personnes ci 24 dama ci soxla woon ma téeméer maanaam 120 personnes pour ñu am dog yoo xam ne dañ koy def ñaanal pour président Ousmane Sonko suñu borom subhanahu wa taala may ko li mu bëgg te dindi ko xat-xat yi mu nekk te aar ko te mosul ko ci ay maanaam ñaanal léegi nag loola ñu woote bari maa ngi ñaan ñu ñëw ci jàmm ñu ngi koy tàmbali 13h bu ñu leen gis baax sax la ñuy tàmbali di ko jeexal balaa 17h balaa ñuy noonu taata ñu joxe dog gi zikar fa la ñuy ñaan daal waaw fa la ñuy ñaan waaw ku bëgg a ñu jënd naa defar naa añ bu baax léegi nag ci bëgg a participer tamit soxlawul ci dërëmu nit maanaam ku jël ay 10 000 ak 5 000 di yónnee nii waaye nag sadaxa bi am na Cheikh Mbacke ak ñeneen kilifa jënd nañ ay nag jox ñu ku mën a jënd aw nag bool boo yónnee dërëm soxlawul waaye boo ko mënee jox sa mbokk wala sa sàmm buy jaay nag jëndal la aw nag indi ko ca jataay ba bu ñu karee normal bi wala sarax yi ñuy génne loolu moom soxla nañ mais à part ça ay 10 000 yooyu xaalis dugg da ko yàq waaw bëgg nañ daal bu fekkee ki mën a participer bu mënee jënd aw nag daal bu ma ko yónnee noo koy jëndee ndax jot na ko